أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلوات الله وسلامه على من أرسل ولم يرسل إلا رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ومن اهتدى واختفى بهديهم إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu ñu leen di ziar di balu àq ñu ngi bal àq ñu ngi ñaan borom bi bale di sunu borom tabaraka wa taala yàlla nañu boole baal seen mbokk Gora Samb diis nañ ci kàttanu yàlla waaye diisiwaat nañ ci mbaaxug yàlla fas yéene àndaat ak yéen ci darsu Axdari bi ñu miina ànde alxamis bu jot ci waxtu wii ci kàttanu yàlla ak mbaaxam ñu gannaaw bi ñu jéggulee ñëpp ñu fas yéene jokk ci li ñu dooroon rek ñu fàttali mbokk yépp ni ñu ngi woon ci ñaareelu dars bi moo génnoon alxamis passé tey nag incha allah ñu ngi war a dugg ci sunu ñetteelu dars ci kàttanu yàlla ak mbaaxam mu tolloog sunu ñetteelu page maanaam ñetteelu xët gi lañu toll waaye tollit ci ñetteelu dars bi ok tey Cheikh Abdourahman dafa ñëw ci continuer ci mu doon gannaaw bi mu xamle kan mooy mukallaf mu doon wax yi nga xamante ni moom la war a def waaw moom la war a def ci biir yi mu war a def it dana la indil yi nga xam ne daf ko war a bàyyi ok loo tax mu commencé tey ci kaw rek ni wajibu dafa war alayhi ci mukallaf xifdu lisaanihi mu wattu làmmiñam moytu mu wattu làmmiñam garde làmmiñam minal fahshaa'i ci wax ju ñaaw fexe ba sa làmmiñ du dara lu ñaaw du ci génne waaw fexe ba sa làmmiñ fexe ba benn kàddu gu ñaaw du génne ci sa làmmiñ mbokk yi li muy digle nii bu fekkonte ni def nañ ko waaw doo dégg la ma di wax waaw ay kàddu yu ñaaw yi kàddu gu ñaaw saaga kàddu gu ñaaw la waaw saaga kàddu gu ñaaw la ndax kii saaga li muy wax mën naa am mu nekk waaw mën naa wax lu nekk waaye ñaawaay ga moo tax ñu koy tere tax mu ne mukallaf bi war naa moytu làmmiñam ba ji du ci génnee genn kàddu gu ñaaw waaw wal kalaamil qabiixi ak wax ju bon waaw ak wax ju bon wax joo xam ne ku ko dégg fat say nopp ku dégg ni kii xanaa dafa dof wax ju bon waaw wax ju bon bokk na ci li ñenn ñi tàmm wax ne yàlla nañ ci yàlla musal ci ñu koy wax naan nit dafay lekk nit loolu ci wax ju bon la bokk waaye yaatu na gépp kàddu goo xamante ni kàddu gu bon la rek dafa xaram nga koy génnee ci sa làmmiñ sama maam bañ ko nee loo xam ci ku ñuy tooñ xañuy def ni woon nga bañ koo tooñ yow waaw ku ñuy tooñ nga bañ koo tooñ wax ja kay tekki na boppam waaw ku ñuy tooñ yow bu ko tooñ wal kalaami qabihi ak wax ju bon kon waaye maa ni tolaaqi ak ngiñal fase maanaam ki yor soxnaam ci këram di giñ jëme ci lu jëm ci fase soxnaam xam nga giñ boroom Tuhfatul Hukam am na lu mu ci waxoon sax amruhu mustabsa'u waaw giñ maanaam giñ dañ ko bonal ba ki ñu yóbbu ci yoon mu dem ba indi benn seede war a giñ mu ne dagan na mu génnee ci poosam fay ngir bañ a giñ ñu ne lu tax mu ne ndax mbon gu giñ bon waaw giñ nag dafa bon àllu neen yow ngay giñ di waat tudd loo xamante ni mën nga cee ñàkk soxna waaw su sama soxna defee nangam giñ naa ni nangam wala su deful nangam giñ naa ni nangam waaye giñ nag ku koy def mbokk yi ci yàlla rek nga koy def waaw
waaw mën nañoo giñ ci yàlla nag aj ci fase ko loolu ngiñal fase la waaw giñ naa ci yàlla waaw billahi muy giñ ci yàlla nii sama soxna bu defee nangam loolu mooy fasewu na maanaam bu defee nangam fase naa ko loolu mooy kon ngiñal fase waaw ci yàlla nag la ñuy giñ ci yàlla la ñuy giñ waaw man kaana xaalifan falyaxlif billahi aw liyasmut sallam nee na képp kuy giñ giñal ci yàlla te nga noppi nag waaw bu jéem a giñ ci keneen ndeysaan moo tax ni Seydina Omar asmani bi abi anta ya rasulallah di wax yéen saa sallam dagg ko commencé wax ni yéen saa sallam maa ngi lay giñal ci sama baay yéen saa sallam ni ko dagg ko ni ko Omar kuy giñ giñal ci yàlla mbaa nga noppi Hakim nee na Omar sax ku am fayda la ndax moom ci baayam la giñal ci bàyyi kenn mi ngi noonu ñaata wa aymaani talaaqi ak ngiñal fase waaye wantihaaril muslimi ak gëdd jullit waaw gëdd jullit waaw jàpp jullit tegoo ko fenn waaw di ko bay wax ak moom mel ni kuy wax ak sa doom waaw ab jullit li ñuy wax ñëpp alal yàlla lañ waaye daa nekk alal ju gën a jege yàlla ndax jullit bi moo wommatu ca fa sunu borom tabaaraka taala joxañ ni wommatu leen foofa ndax kenn du gëdd ab jullit waaye wa ihaanatihi ak di ko doyadal waaw di ko doyadal di ko woyadiloo waaw jàpp nit ki jàppe woo ko dara waaw jàppe woo ko dara waaw konte woo ko waaw konte woo nit ki dañuy wax ne genn kilifa dafay wax ne kilifa gi nit ki ñëw am yitte yu toll ni dagg summi fee ay dàllam ni ko jàpp ñaari loxo waaw kay ormal ko xorma ju toll ne ji ko waa ji jox moom ju ko raw war na koo joxe sunu borom tabaraka taala waaw kay léeg-léeg na nga gis koo xamante ni moom macha allah waaye maanaam nit ki nu mën a toll rek yow yëkkati ko ndax alal yàlla la te dañuy wax ne jullit dafa bokk ci alal ji gën a jege sunu borom tabaraka taala ba tey wasab bihi ak di ko ŋàññi loola neex wax loola neex teg ci dara ba lëggee nga àndaat ak moom loolu moom politiciens yi xam naa ne masala mii am na ci ñoo xam ne dégguñu lii donte am na ci ñu ko dégg waaye am na ci ñoo xam ne lii dégguñu ko waaw jàpp sa moroomu doomu aadama rek ŋàññi loola neex teg ci deram bu ëllëgee nag ngeen àndaat mel ni dara rëmësta xew ci waaw sabbihi ak di ko ŋàññi yamu ca wa tax wii fii ak di ko ragalloo fi xeyri xaqin ci lu dul dëgg shar'iyyin ci sharia maanaam yow yaa ngi àtte masala yoo xam ne dafay tiital nit ñi waaw dafay tiital nit ñi masala bi boo ko waxee wala boo àttee ñëpp fa ni fuñ jëm waaw ñëpp fuñ jëm ñëpp ni fan lañ sharia ba tey mu continuer ci yi nga xamante ni mu kàllaf bi dafa war a bàyyi yooyu waaw day indi yum mu kàllaf bi war a def ak yum war a bàyyi waaw kon bàyyi indi na ay bàyyi wax ju bon bàyyi wax ju ñaaw bàyyi ngi ngeel fase bàyyi gëddub jullit bàyyi di ko doyadal bàyyi di ko ŋàññi bàyyi ko ragalloo ci lu dul dëgg ci sharia ci yoon waaw mu dellu ni way jibu dafa war ba tey ali ci mu kàllaf bi xifdu basarihi mu moytu ab gisam mu moytu ko mina nadari ci xool ilal xaraam yi jëm ci lu aram neen lu xaraam jullit da ko war a moytoo xool lu xaraam ab jullit dafay moytoo xool lu xaraam gis nga li ñuy wax te mu siiw waaw mooy ku yor téléphone am di seetaan ku def yaramu neen waaw bu njëkk nag ci cinéma yi la daan am ak léeg-léeg ci télé yi waaye ñu daan wax ne ku amul nangami at du ko seetaan man loola sax loolu ñun yàgg nañ koo dàq waaw ma ne def xool lu bon kay ko am 18 ans 45 ans ci war a yem waaw waaye ku amul nangami at du seetaan nangam loolu amul waaw loolu amul waaw léegi nag rawatina bi nga xamante ni kenn ku nekk daa presque da ngay yor cinéma ci sa biir néeg yor cinéma ci sa kaw lal
waaye yor cinéma ci bërëb bi nga tëdd waaw kay bërëb bi nga tëdd nga yor fa sa cinéma kooku moom leneen la waaye xool lu xaraam ak noo ko xoole écran laag waaw lu mën a doon xool lu xaraam mu kàllaf bi dafa war a moytu bëtam yooyu mu koy teg ci lu xaraam waaw dawa yajibu dafa farale ci mu kàllaf xifdu basarihi mu moytu ab gisam min an nadari ci xool ilal xaraam yi jëm ci lu aram waaw kay genn góor daan na wax ne nit njaaloo na te xoola ko waral xool ba gis dara loola yéem la waaw nga topp ca mu jaral la fay nga di ko topp di ca topp ba yàlla dogal relation am waaw ngeen séqante ba sëy am kay mu ñu ne kon njaaloo looloo tax wax ne bët dana njaaloo maanaam bët dana njaaloo dana xool boo xam ne xool booba moom suivi ba mooy doon njaaloo ngi noonu moo tax mi wax ne waaye jibu dafa faran li ci mu kàlla xifsu basarihi mu moytu gisam mina nawari ci xool ilal xaraami jëm ci lu aram léegi nag walaay xellu du dagan lëxoo ñel mu kàllaf an yandura muy xool ila muslimin jëm ci jullit bi nawaratin ci xool boo xam ni tu fii daf koy lor nee na nit ki kon da koy wax bët dana lor waaw bët ak làmmiñ bët ak làmmiñ ani ci yàlla musal ay nee na bët dana xool bay lor bët dana xool bay lor da ku ñu bëtal borom risaala mi ngi koy jàngale waaw ñu bëtal ba jàngale nañ koy faje ak yu mel noonu ñu bëtal koo xam ne dafa xool nit ba yàlla dogal muy borom bët bu ñëw niñ koy waxe yàlla dogal dara am ca ci wàllu wàññeeku ci alal wala yu mel noonu waaw bis bu ne nga gis lu mel noonu loolu nit da koy tudd rek yàlla lu am nag suñu borom tabaraka taala la waaye yàlla jaare ci tudd googa mel ni day faagaagal mbir ma wala yëkkati sa maanaam yëkkati say bët xool loo xamante ni yàlla dafay jaare ca loola tere ko boo demee ci nax ca xadaayil xaalis maam borom Tuubaa mi ngi ci tere lu mel noonu jàkk nit rek ni ko jàkk def li ñu tudde raamiq ko jàkk say bët rek loolu mën na indi ci moom lu nekk bu ko defee mu ne nag ab jullit moom kenn waru koo xoole noonu waaw xool boo xamante ni dafay lor kenn du ko xool ab jullit mu ne illa an yakuna lu dul dafa nekk ka ngay xool faasixan dib kàccoor waaw di wëyyu dib saay-saay bu dee ki ngay xool nag ab ku dara sëful la koo xamante ni dafay mooy yàlla te nëbbu ko kooku sañ nga ni ko xujji jàkkaarloog moom waaw bu boobaa xool ba sax mën nga caa bañ a yem boobaa fay jibu dafay war sax hijraanuhu tongante ca ak moom maanaam xool ba nga koy xool bu ca waxee dara nga jàll waaw mu jàll nga jàll ba ngeen waxul songu nag tongoo ca maanaam ba mu jàpp boppam nga jàpp boppam ngeen bañ a dugganteeti te moo ne ku ne jàpp sa bopp kër sharia daf ko tere yéen saa sallam daf ni woon laa yaxillu li muslimin an yahjura aqaahu fawqa salaasati ayaamin yéen saa sallam dafa ni dëgganul cib jullit mu tong mbokkam mu téye boppam ci mbokk jullitam lu kawe ñetti fan loolu yéen saa sallam waxoon tey nag ñu ni la fii dagan na ci kon mbokk yi loolu day wane rek ni def lu bon te fésal ko danger gu ci nekk mi ngi noonu ba la charia tere woon ci nit ñi mu mujj ko dagana ci sa kaw mu dellu ni way jibu dafa war ba tey alay ci mukallaf bi xifdu jamii jawaarihi moytu mboolem cëri yaramam waaw mboolem cëri yaramam am na ñu koy lim naan juróom-ñaar waaye bu ëppee juróom-ñaar it boo nee mboolem cëri yaramam yëpp dugg waaw mboolem cëri juróom-ñaar am na ñu koy wax waaw ñooñu ñu koy firee ni tànk loxo nopp gémmiñ biir awra ak bët ok waaye beneen cër bu mën a moy nga war ngaa moytoo moy ci cër booba waaw li may wax saa su ne keroog maa ngi koy wax dañuy wax ne
cati baaraam rek cati baaraam li muy def lépp léegi waaw bari na léegi lu ñuy def cati baaraam bu koy def waaw da ngay yor sa téléphone rek di sa catu baaraam ngay yor rek di faxas waaw di faxas ci nga binde ci nga faxase mu dem ci nga waxe musiba ci nga fasee sa soxna waaw ci nga takkee soxna waaw waxee ci ba am ci soxna waaw taxawal ci entreprise muy dox waaw ci banaana yàlla waxoon na ko fële de balaa qadirina ala an nusawiya banaana waaw mu mel ni lu ñàkk fayda waaye léegi ñu ci xam dara mu ngi noonu moo tax ma wajibu dafa war a alay ci mu kala xissu jamii jawaarihi mu moytu mboolem ciri yaramam mastataa lum man nit ki dafa war a góorgóorlu ci mooy ci téye boppam ci mooy ci ay cëram bu ko defee suñu borom taala jàppale la ca mustataa nag la wax loo mën nga def ko waaw kon fiig yaa ngi mën a protéger sa bopp te protéger woo sa bopp rek yaa ngi ci bàkkaar fiig yaa ngi moytu mën a moytu te moytuwoo yaa ngi ci bàkkaar am na loo xam ne nag kenn mënu koo moytu loola loraange lay doon dana dem ba àgg ca mu wax ko tam mbokk yi ngi jéglu bu baax di jéggal ñëpp xam naa foofu ci mastataa ñu taxawandi fa incha allah bu ñu ñëwaatee rek daa di doore ci wa ay yuhibba lillahi wa yubghida lahu ok ñi ngi jéglu mbokk yi bu baax lépp lu ci leer jàpp na lu yàlla la mbaa xam la lu ci lëndëm nag gàtt xam-xam la ñàkk matuk doomu aadama la waaye leer rek lañ ci jublu woon waaye lu ci mën a am ci yooyu ñu ngi ñëw incha allah ci résumé bi comme niñ ko miine waaye in uridu illa mastata'tu ma tawfiqi illa billah wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh